fekkul nga bëgg soxul lii nag du harcèlement nag moom lii moom du harcèlement moom déedéet bëgg naa la lool sama nit nga waaye nag lii du harcèlement nag soo bàyyee way ñàkk fayda de barki Serigne Touba Mbacke boo bàyyee musique ñàkk fayda ngir lan da nga doon def live ñu dagg ko dugal ko ci internet bi yow bi Macky demee ba léegi ñu ngi lay waxal tey ngay doog a bàyyi maanaam sa carrière nga jël ko dëpp ko ci suuf ndég à cause de maanaam sénégalais yi est-ce que fekkutoon soxu nga bëgg a bàyyi fekkutoon nga bëgg a bàyyi amul leneen lu ci laxasu léegi nag li ma ci gën a métti ñu ne waa Pastef nag ñoom ñooy lay harcelé non xàmmeewu leen harcèlement bu doon harcèlement man may njëkk a génn soxu déedéet d'accord ma de décision bi moom d'accord ma ci moom yow sa carrière nga job ko ba mu yegg si fii yow amagoo sax carrière yow nga doog a door waaye déedéet waaye wax ma leneen waaye yow lii mooy la fekkul nga bëgg